salaamaaleykum wa rahmatullah mbokk yi ñu ngi leen di nuyu bu baax a baax di leen jox seen wàccuwaay di leen dalal ci chaîne Mr Sall en English learners. Donc fii anglais lañ fiy jàng. balaa ñuy commencer bul fàtte abonné bu dee ku bees nga ci chaîne bi. bu dee vidéo bi neex na la nga aimé ko ba pare nga partagé ngir yaatal ñëpp mën cee jot. donc tey nag suñu leçon mi ngi jëm ci lu ñuy wax phrasal verb. Phrasal verb donc boo koy définir mooy nga jël donc benn verbe nga boole ko benn préposition wala adverbe sens bi mu lay jox la ñuy wax phrasal verb. donc boo jëlee par exemple préposition yu mel ni off, away, over wala ay adverbe yu mel ni up, down et cetera. donc boole boobu ngay boole préposition bi ak verbe bi loolu la ñuy wax phrasal verb. exemple donc stand up taxaw, donc stand mooy verbe bi, up bi mooy préposition bi. sit down, sit mooy verbe bi, down bi mooy adverbe bi mooy toog. donc boo ko boolee mu jox la sens. donc loolu lu jar a xam la parce que boo ko xamee dina la permettre nga yokk sa vocabulaire bu baax a baax. bu dee pare nga ñu dem. donc tey suñu verbe bu njëkk mooy turn on. turn on mooy taal. turn on taal lampe par exemple. turn on mooy taal. turn off nag boo ko déggee mooy fay. fay lampe par exemple. turn off. pick up mooy nga ramasser nga for dara. donc bi ci topp mooy put on mooy sol yére. put on. beneen bu sopp mooy get in mooy nga yéeg ci biir oto nga yéeg ci oto. get out nag mooy nga wàcc oto nga wàcc. donc bi ci topp mooy take out mooy nga génne. take out génne. grow up mooy màgg comme xale nu muy màggee grow up. beneen bi mooy go out mooy nga génn. go out génn. come in mooy dugg. dugg. donc look for mooy nga wër. chercher mooy nga wër. beneen bi mooy eat out mooy nga génn lekk si biti daal dem restaurant par exemple. hang out mooy taxawaalu par exemple. point out mooy joxoñ. point out joxoñ. put out mooy fay par exemple fay safara. beneen bu stop mooy write down mooy bind. write down bind. hand in mooy jox nit ki benn affaire. hand in. let in mooy bàyyi mu dugg comme nit ki fëgg nga ubbil ko. catch up mooy jàpp nit ki di daw nga koy dàqee ba jàpp ko. catch up. donc work out mooy ngay yëkkati affaire pour liggéey wala voilà. donc tey li lañ leen andiloon ci ay phrasal verb. bu dee am nga yeneen yoo xamante ne mën ko ci dolli bul fàtte nga yokk ko ci commentaire yi. bu dee vidéo bi neex na la nga partager ko pour ñu jot ci nga aimé. donc ñu ngi lay jox dig daje beneen donc beneen yoon incha allah.